salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaare di ñaan ci kàttanu yàlla ak yonent bi ak barkeb Serigne Saliou liggéey bi nga xam ne moom la ñuy sumb te di ko jëfal Serigne bi yàlla nañ ci tasante ak ndimbalam ak tawfeexam waaw jërëjëf Serigne Cheikh ci laaj bu am solo bi nga xam ne laaj nga ñu ko muy lu jëm ci liggéey bi nga xam ne moom la ñuy liggéeyal Serigne bi. liggéey bi nag ku ñu gis gën a xam fi ñu féetee muy waañu Xelkom te waañ woowa ñu jote ci ndigalul Serigne Abdou mi nga xam ne moo jiite mboolem dongay tërbiye yëpp ak soppe yi nga laaj ñu nag nan lañuy taxawu liggéey boobu liggéey ba la ci jiitu mooy comme ni ko Serigne bi digalee rek te waxee ñu ko te soo ñu woññu ci bu baax te suñu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp waxoon ne dabe ndab waañ nag daa doon lu am solo doon lu am njariñ loo xam ne képp koo xam ne féete nga fa la ngay daj ci coona ak ci mettit lenn dong moo la koy jaral mooy ngërëmul sëriñ bi te jaral nañu ko waañ woowee nag ñu tudde ko waañu Xelkom at yi yëpp ñu ko daan def ndax liggéey bi boo xoolee bañ ko commencé ba tey ak léegi war naa toll ci fukki at ak nangam te kenn ku nekk xam pas-pas biñ ci demee ak ñin ko àndal ñëpp loola nag ndimbalul sëriñ beeg taw fee xam rek moo ñu si dimbali ban nin ko bëggee ak nan koy defee ñu mën koo defee noonu. nan lan nosoo ak nan lan programmé mooy bi yàlla dogalee ñu jot ndigal rek dañoo tënku mbooloo mépp ñu nos leen ci génn buum tobbil leen ay sas yooyu noonu nag dara waralu ko lu dul dajale ko ba bis bi ñëw sëriñ bi joxaat ñu ndigal ñu waaj dem nan la ñuy waaje mooy dañuy dajale suñuy addiya kenn ku si nekk ñu sas la aw sas nga joxe ko sas yooyu nag ci li ñuy jiital fàggu ci liñ ciy fàggu jël ko yóbbu ko lu tolloog juróomi fan bu nu àggee samp dal yi waajal mbooloo mi nga xam ne bu mbooloo mi jugee rek ci mbooleem gox yu mën di jugee di ñëw dina fekk kat ñu waajal leen ba pare taal cin yi togg añ yi ba nga xam ne ku egsi ñu mën laa jox nga xéewlu mën a dem ci tool yi loolu nag daa am loo xam ne moo koy def mooy nos programme nos boobu mooy ni ma ko waxee mooy la ci jiitu ay koppar la dajale ko ndax ci ngay mën a jënd gàtt yi ci ngay mën a jënd ceeb bi ak diwlin gi léegi nag bu ñu demee ba ca tool ya nañuy programme yi ci biir waañ wi kenn ku nekk dinañ am loo xam ne dinañ la tënk wax la ko ne la kat lii nii ci ngay nekk te lii nii noonu nga koy defee loolu mooy tax résultat biñ ciy am ñu mën koo am beneen ba ca des tamit lépp dañ koy tënku ci ndigal ndax sëriñ bi dafa am lu mu bëgg ci mbooloo yi bu ñu tasee góor ñi ak jigéen ñi ñu séparé leen dañ leen di wutal ay dal yoo xam ne ñoom soxna yi ñoo fay nekk mais góor yàlla yi tamit dañ leen di wutal ay dal yoo xam ne ñoom tamit dañu am fu ñuy féete waaye bu waxtu liggéey àggee tamit soxna yi la nga xam ne ñoom lañ leen di féetale ci liggéey ba wax leen ko ñoom ci loolu la ñuy nekk góor yàlla yi tamit lan war a féete ci liggéey ba ñoom ci loolu la ñuy nekk waaye nag ci loolu tamit dañuy bëgg di yaatal liggéey bi ndax sëriñ bi moo daan wax ne ndigal buñ la ko joxee na nga ko yaatal te kenn ku nekk xam ne ne dëkkandoo mbokk la te lu baax boo ko amee nga yaatal ko séddale ko ba kenn ku nekk man cee jariñu loolu tawfeex la ci loolu nag la ñuy mën a sukkandiku di woo mboolem mbokki jullit yëpp mbokki taaliba yëpp ndax kenn ku nekk xam ne na waañ am na ay jumtukaay yoo xam ne da koy soxla lu mel ni mbana ay bool ak yeneen matériel yi nga xam ne waañ da koy soxla yooyu yëpp dañ koy soxla ngir sunu kàddu gi képp ku koy dégg nga mën a loo ca mën a barkeeloo mën ko caa jëf nga tabbal ko ca te bu boobaa tamit bu fekkee da ngaa bëgg a xool foo jaar ba woote ca boo wootee ci numéro Mamoune Seye mi nga xam ne moo doon jëwriñ ji si 77 339 98 07 lépp loo xam ne bëgg nga koo xam boo ko jokkoo moom nga laaj ko wala man mi nga xam ne maa doon jëwriñ ja Serigne Khadim Gueye ci 77 890 74 89 boo wootee boo jokkoo ak ñu nag lépp loo xam ne bëgg nga koo xam wala tey jii bëgg nga koo tàbbal boo ko ci tàbbalee sa yéene ak sa bëgg-bëgg dina ci tàbbi muy lu jëm ci ay cin wala ay bool wala xeeti xéewal yi moo xam ceeb wala diwlin wala nag wala leneen lu mën di doon rek waaw ndax bala ñu siy soññi kenn wala bala ñu siy woo kenn ñun suñ jëmm ñoo ci jiitu ndax heure buñ jugee ci liggéey bi buñ ñëwee dañuy def réunion tobbiwaat ay sas commencé ko waat dajalewaat dox jëm ci jëmale déwén suñ seex daal xam naa ne ci gàttal loolu lañ mën a tënk